asalaamaaleykum mbokk yi nuyu nañ leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a ngi ñuy topp di nu siifur suñu biir seen bii di seen Amzo TV officiel technologie à wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek bi dee gan nga suñu seen YouTube nga abonné da nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen i vidéo dañuy ñëwaat yow si beneen astuce rek si WhatsApp encore naka ngay autoriser lu si mel ne vocal yi ak contact yi ak lépp yu xamante ne si na parfois da ngay dugg sa WhatsApp bu fekkante ne kon autorisé wu ko par exemple nga dugg fii pour bëgg a envoyer kenn message automatiquement boo defee nii vocal bi du dem quoi da lay wax pour enregistrer message vocal vous autorisez WhatsApp accès de vous photofichier média de viser votre appareil maanaam il faut yii nii yëpp da nga koy autoriser pour tamit boo duggaan tamit bëggoon a xool contact en plus wala message fii tamit boo ñëwee moom it benn contact du fi nekk ndax dañ kaa autorisé wul nga def pas maintenant parfois dafa lay arrivé si WhatsApp yi lu bëree bëri foo si dugg rek mu andi la autorisé wuñ ko boo bëggoon a dugg fii si contact en plus du ñëw boo bëggee envoyé nit message tamit en plus comme nii nga bëgg a envoyé nit message vocal bi du appui quoi du ñëw du enregistré wu dara il faut nga autoriser ko pare loolu rek la ñuy ñëw bëgg la wax naka nga koy def ba autoriser ko sa biir paramétrage voyez léegi nga génn nii léegi suñ génnee nii yow nag bu fekkante ne yeneen téléphones yi nga war a dara automatiquement boo appuyé si application bi rek comme ñu dugg sunu moni nii ñu wan la yow nag bu fekkante ne yeneen téléphone yi ngi la yor lu si mel na Samsung ak yooyu pour bi gën a gaaw bi rek benn méthode bi gën a gaaw boo appuyé si kaw application bi nii ñun nag yeneen téléphone la moo tax technologie koy expliqué nii mais bu fekkante ne da ngaa yor yeneen téléphone lu si mel na Samsung ak yooyu boo appuyé si kaw application bi rek automatiquement dina la indi 3 options si kaw lu si mel ne dina la indi lu mel ne information nga dugg information rek méthode boobu moo gën a gaaw nga jaare ko foofu comme lii la leen bëgg wax mais bu fekkante ne comme da nga yor yeneen téléphone yi nii da nga koy jaare nii si méthode bii rek tout d'abord ñu dem suñu paramètre moo nekk nii envoyé ñu xëcc ko nii ba si kaw la neexee application bi nag bi dee bëgg am na vidéo bu ñu si defoon yow mi ko bëgg am sa téléphone am na vidéo bu ñu si defoon voilà léegi dañuy ñëw dem suñu paramétrage waaye léegi cliqué nañ suñu paramétrage bu ñu cliqué suñu paramétrage fan ngay recherche yow boo cliqué sa paramétrage automatiquement da nga gis application et notification waaye moo nekk ni application et notification moo nekk ni nga cliqué bu ñu cliqué bu fekkante ne comme ni la ko doon waxee rek Samsung nga yor wala dara daf lay indil moom paramétrage mais bu fekkee ne comme Tecno nga yor wala daf lay indil notification boo xoolee moo nekk nii waaye foofu moom tout notification yëpp lay def mais wala neexa tamit bu la indil la paramétrage nga dugg afficher tous les applications boo xoolee ñun suñu application mi toll si 112 applications léegi da ngay afficher application yëpp ñu dem xooli WhatsApp bi lan war a autoriser li si mel ne message yi appareil photo bi tout d'abord yu demee noonu yëpp lan war a autoriser léegi boo duggee afficher tous les applications dina la indil fii mooy xool tamit boo xoolee li la doon wan rek na bi dee Samsung boo appuyé si kaw application bi daf lii la lay indi lii si kaw muy info sur application da lay indi nga jaaree ko fii bu la indee fii da ngay xool application bi ñun WhatsApp lan bëgg autoriser yëpp lu si mel na vocal yi ak contact yi ak photo yi yëpp léegi WhatsApp bi moo nekk nii cliquer si léegi buñ si cliquer maanaam buñ si cliquer nii da ngay ñëw nii nga dugg fi mu defal autorisation nga cliquer léegi boo xoolee suñu WhatsApp bi yëpp kenn autorisé wu ko li si mel ne localisé ak microphone boo xoolee mooy pour vocal bi téléphone bi en plus appareil photo bi contact yi yëpp journal d'appel yëpp SMS bi stockage bi yëpp boo xoolee kenn autorisé wu ko nag yow nag da ngay ñëw nga autorisé ko yëpp léegi ñu dugg localisation moom voilà autorisé nañ ko sax mais bu fekk kenn autorisé wu ko fii lay nekk muy révise léegi da ngay cliquer si kaw mu def autorisation seulement l'appel léegi nga génnaat suñ génn ñu def microphone mooy pour vocal yi ñu autorisé ko waaye cliquer waat ko autorisé ko si kaw léegi nga ñëw téléphone
en plus nga autoriser ko moom it si kaw boo ñëw si suuf lay nekk mais yow nga autoriser ko def ko si kaw appareil photo en plus boo xoolee fii la ko def si suuf nga autoriser ko def si kaw waaye yëpp ngay autoriser quoi contact moo xoolee tamit ñu ngi ko def fii de si suuf nga def autoriser si kaw sur nom d'appel nga cliquer nga autoriser si kaw génnaat fii tamit aussi nga autoriser defaat retour stockage pour muy mën a tenir photo yeeg vidéo yeeg image yëpp ak document yëpp pour mu koy mën a enregistrer si galerie bi tamit boo ko autorisé wul benn du fa ñëw moo tax nga ñëw fii autoriser léegi dañuy génnaat dem WhatsApp ñu wan na la léegi autorisé nañ ko bun vocal rek automatiquement day daal di dem par exemple ñu ñëwaat nii si WhatsApp bi léegi ñëwaatee nii si WhatsApp bi gis nga pause nga déglu ko ba normal par exemple nga def nii waaye man nga dégluwaat sa vocal ba xam juuma wala juum nga def envoyer wala nga supprimer par exemple rek ñu supprimer léegi lan lay def ñu génnaat dem contact wala tamit fekkante ne na contact ñu xool ba xam yëpp ngi autorisé wu na message voilà automatiquement contact yëpp day daal di génn moo nekk nii ndax leen ko autorisé en plus boo duggoon fii nga bëgg dem appareil photo waaye ñu cliquer gis nga day ñëw moom it autorisé nañ ko waaye cliquer fii yëpp lan localisé bi tamit bu fekkonte ne autorisé woo ko boo si cliquer du ñëw waaye yaa ngi gis mais liñ ko autorisé waat moo tax yëpp ñëw lépp lu xamante ne si rek autorisé woo ko rek du ñëw mais comme que autorisé nañ ko lépp mooy ñëw waaye ñu génn voilà nii rek ngay autorisé yow bu fekkante ne sa WhatsApp nangootu la dem na am na nga xamante ne si ne parfois daf leen dal am na question yu ñu si jot lii nii rek nga koy autorisé bu fekkante ne daf la arrivé quelques options yi xamante ne si li si mel ne photo beeg ak contact yi tamit parfois muy dem lii yëpp da nga ko dul autorisé wala dara mais bu fekkante ne rek arrivé na la nii nga koy autorisé pour mu mën a ñëwaat c'est facile quoi. voilà j'espère que ne astuce bi leer na yéen ñi nga xamante ne si ne tamit yéen ñi ni topp suñu biir seen Omzo TV officiel ñu ngi leen jaajëfal baax a baax dina wax rek lii leen la indiloon seen biir canal Omzo TV officiel yow mi toog a tombi suñu vidéo nga abonné rek te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di maa ngi suñu yeneen i vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.